sëriñ bi di ñu xamal ne adduna gàtt na gàtt goo xam ne nopp lu xaju fi. na nga xam ne saa su wéy su ne dem na te dootul delsi, waxtu wéy wu ne dem na te dootul delsi, bés bu wéy bu ne dem na te dootul delsi, weer wéy wu ne dem na te dootul delsi, at mu wéy mu ne dem na te dootul delsi. kon saa su wéy su ne, waxtu wéy wu ne, bés bu wéy bu ne, weer wéy wu ne, at mu wéy mu ne wàññeeku na ci li nga war a nekk fii ci àdduna. kon waxtu wu ne yaa ngi wéy di gën a jege dee, te waxtu woowa boo nga xam ne moom la suñu borom di jële du toxu mukk, te xamoo kañ la ak fan la. mbokk mi, saa soo tëdd su ne ngir sa bànneexu bakkan yaa ngi ñàkk loo dul mën a dabaatal ba faw. bàmmeel xat na, xóot na, tàng na, te ca sunu maam aadama ba léegi ña faatu ñu nga tëdd ba tey. amut kenn ku jógeegun barsàq, amut kenn ku dem àjjana ak ku mën a doon nag. kon tëraay gënu koo yàgg. moo tax sëriñ bi di ñu xamal ne ku nekk ci li ko neex, topp bakkanam di wéy ci bëggam, tëraayu bàmmeelam dina yàgg ci moom lool, dina naqari te dina ko soof. ku muñ noflaay ngir dabu bànneexu boromam dina noppalu ci bàmmeelam, dina tëdd lu mbëggoon a tëdd fii ci àddina te doon ko muñ te yàlla rekk tax, te tëraay bu neex lay